namm ci nit ñi ñu di la tagg wala ñu di la xas bul ko ragal, bul ragal aw xas, bul sàkku aw tagg, del def te yàlla tax. keneen ka ca des na mu koy gisee laa ne kooko amul ak pay. an nafxu wa durru nekkul ci loxoy doomu aadama. gis ngeen nit ñi bu ñëpp yéene woon la ab safaan te suñ borom namm ci yow jàmm rek ngay am, waaye bu leen ñëpp yéene woon jàmm te suñ borom namm leneen it loola rek ngay am. moo tax li may wax, bu leen ragal kenn ku dul yàlla, bu leen yaakaar kenn ku dul moom, bu leen doyloo ku dul Sëriñ Tuuba. bu loolu jàllee itam ma di leen soññ ci góorgóorlu ci jaamu yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuuba. loolu mooy li tax a mucc. ñaare su ma nee yàlla doo dégg mukk ma tudd sëñ bi, su ma nee sëñ bi du ma tudd sunu borom, ndax man damaa jàpp ne benn la rek, boo ci tudd jëru ngay wax ba ca des. ñu koy bàyyi xel samay wax. sànq dégg naa ko, xaw ma maam Balla la wala biram man san na nii xayral xaddimal Mustafa. Sëñ Tuubaa dafa wax lu am. Sëñ Tuubaa dafa yee nit ñi ci wet gu ne. fi ñu nii bu leen ittiwoo lenn lu dul yàlla, ndax lépp lu nit di bëgg mu ngi ci suñu borom, lépp lu nit di ragal itam suñu borom wala ci mën a musal. ma bëgg ngeen nekk ay nit ñoo xam ne ginnaaw bu ngeen génnee fii ngeen nekk ay nit ñu mat ci jikko. mooy nit koo xam ne du def lu xeebu wala mu di ko wax, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit ki day dundal nit ñi ni mu bëggee ñu dunde ne moom. na ngeen nangoo liggéey te bu leen tàyyeel, na ngeen nangoo liggéey te bu leen tàyyeel, bu leen yàq, bu leen tooñ, bu leen di baril mbóoren. waxtu woo liggéey jotee bu leen def dara lu dul liggéey, waxtu wu jaamu yàlla jotee bu leen def dara lu dul jaamu yàlla, waaye waxtu wu noppalu jotee itam bu leen def lu dul noppalu. dafa am kilifa bu mag bu ma mas di waxal, ñu am liggéey bu ñu dem ci liggéey sëñ bi doon joxe xel ko nit ñi yàkkamti lool, sëñ bi ne tekk ñu ñëw soññ ko ay yoon mu ne ma xanaa nit ñi xamuñu ne noppalu gi ñuy def sax ci liggéey bi la bokk. waaye itam nag bu leen def ku tiit koo xam ne doo noppalu, doo tala lekk, doo tala naan ngir ut alal daal liggéey mooy sabab bi koy joxe, waaye da ngeen xam ne digg liggéey bi suñu borom a koy joxe. na ngeen fexe ba bu leen jël borom alal teg ci kaw, ku ñàkk ngeen teg ko ci suuf. loolu jikko ju xew la ci jamono ji, waaye bu leen ci bokk. nit mën na ëppale ay bokkam waaye mënu leen a ëpp. jaamu alal nag mooy mu gënal la lépp, te loolu am na ci doomu aadama. am na ñoo xam ne boo nee Sëñ Tuubaa ku mën a doon, boo tegee alal ci wet ga danañ teg ndigal la dem ca alal bi. loolu ci jaamu alal la bokk, bu mu leen dal. na leen Sëñ Tuubaa moom gënal lépp, waaye ku dul Sëñ Tuubaa nag bu mu leen gënal seen bopp, ndax nit dafa war a fonk boppam. gis nga sa jëmm ji lu wadd lu ne ma def na koo far, waaye nit ki bu wàccee boppam kenn du ko far. na ngeen fonk seen bopp, waaye nag na leen Sëriñ Tuubaa gënal lépp, waaye ku dul Sëriñ Tuubaa nag bu mu leen gënal seen jëmm ji. laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin ala ila alladina amanu wa amilu salihat. yàlla ci boppam moo leen fonk leen doomu aadama, moo ba bind leen ci bindu melo yi gën a rafet. noonu la ko waxe, ndax xëy na nit bu amoon ñeenti tànk wala ñett dana ñaaw, waaye ni ko suñu borom binde moom mënoo ne lii ci ñaaw. kon suñu borom nee na loolu ci fonk bu nga leen fonk la bokk. waaye nag nee na léeg-léeg nit mooy delloo boppam ginnaaw bu gën a suufe way suufe ña, waaye suñu borom tegu ko foofu, moo fa yóbbu boppam. dinaa koy faral di wax dong yi ne leen na ngeen fonk seen bopp, te fu ngeen gis ne fonk leen na ngeen maanu ci moom, ndax ku xam yàlla dina fonk doomu aadama. waaye li gën a yées ñi daal mooy jël alal def ko mu kawe lépp ba nga xam ne ki la ko ëppalee nga nangu koo jaam.
te loolu dafa xew ci jamono ki am alal da nga koy jël liñ koy faral di waxee rek ku am alal daal yaay mag ki ñàkk nag ndaw la loolu bu mu leen dal mukk bokk na ci jikko yi gën a suufee alal dus di sàkku la dus di suturloo la mën na lu bari waaye nag ki ko am ak ki ko ñàkk mën naa gën ki ko am ki ko ñàkk mën naa gën ki ko am ki ko am it mën naa gën ki ko ñàkk waaye laa tadribul karama bi xayru taqwa fa innal karama huwa taqwa ngëneel moom ki la gën a ragal yàlla moo la gën waaye du ki la ëpp alal kon nit bu la ëppoon alal ba mën a xëy jënd li nga am lépp itam bu mu tax nga nangul ko lu warut bu mu tax nga nangul ko lu yàlla nanguwut bu mu tax itam mu mën laa teg loo xam ne warut loolu daal jikko la yoo xam ne lu mat a moytu la te dafa mel ni dafa xaw a di xew ci jamono ñi nga xam ne itam ay waajur lan nanu di boroomu njaboot nan xam ne yàlla mën naa dogal kii am kii du am ci ñëpp doon sa njaboot waaye na nga maanu bu toll ni na nga leen yamale waaye doom ji am alal lool kii daanaka day taqale boobu daanaka bu bëggee ñëw ci dëkk bi sax daanaka day xaw a taqale paas bi waaye bu ñu ñëwee ca na ngay wax ak ñoom ak na nga leen di dalale rek kee moom day xam ne li mu yurut a tax loolu lu way jur moto moytu la ndax suñu borom da leen a def ay sàmm ñu war a ñi nga xam ne borom bi soxna dañ ko digal mu yamale soxna ya waajur yi itam noonu la ko suñu borom digale mu war a yamale doom yi di ñàkk ak di am te xam ne ñàkk ak am nekkul ci loxoy kenn nu mu koy faral di waxee rek noo mën a amee ay doom kee am nga yëkkati ko teg ca kaw kee ñàkk nga teg ko ci suuf te yow mii si nga xam ne yaay seen bàyyi di gone yi juddoo sax danoo fekk yow ci néegum ñax mënu koo weesu waaw kon kay bu am doon tax a gën yow kon sa doom jee la gën li ma doon wax ak benn waay fan yi rek mu ñëw jàmbat ma doomam ba noppi ma ne ko sa doom jee la ëppum xel de di su ko wax waaye nag su fekkee ne nangu nga ne moo la ëpp alal te yow yaa ko jur ma ne ko itam war ngaa nangu ne mën na laa ëppum xel waaw da ngay jur doom mu jàng loo xam ne wér na la jàngoo ko ndax da koy tari nga koy dégg nangu nga mu ëpp la alal ndax def na ci alalam loo xam ne wér na la amoo li nu toll waa ki def loolu kay xanaa itam mën naa defet xel ma ëpp xelum waajuram xam nga yooyu yëpp nekkul ci ngëneel waaye lu war a mën a nekk la maanaam li mu ci jubloo wax mooy waajur yi itam nañuy déglu doom yi maa la jur rek taxul ma ëpp lam xel ndax dangaa jur doom ba noppi mu juddu tabaxal la sa kër mënoo ko woon a tabax nga juddu faatiye ju bokk sax mënoo koo tari mu sa doom juddu fii jàngal la faatiye noonu mu la ëppalee yooyu na la mën a ëppalee leneen waaw moo tax xale yi itam buñ leen juree itam nan leen di déglu te déglu gi nga leen di déglu moo tax ngay mën a xam boo may wax ni ci dundu doomu aadama la bokk waaye li mu ci jublu mooy jamono dafa jaxasoo te tubaab bi ñu ngi yàq li mu man waajur yi itam faaw ñu def yitte ci gone yi di leen saytu ndax léegi téléphone dafa xew bu njëkk amul woon yar sa doom bu njëkk na mu yomb woon yombul fi ñu ni gone ga nga bàyyi mu nekk Ndakaaru ak gone gi nga teg si biir kër gi bu set nga teg ci moom bët ñooyam tant que mi ngi ak téléphone wala mi ngi ak ordinateur moo gone ga nekk Ndakaaru xamoo ci moom la mu nekk ñooyam benn la ndax dafa jël àdduna teg ko ci loxoom bu ko defee mu nekk jamono joo xam ne jamono ju jafe-jafe lay doon waaye feek ñi ngi nangul Serigne Touba feek yoon wi ñu lislaam rëddal ñu ngi ci góorgóorlu di ko fàttalante sa pakk mën na noo bañ a fel jamono yi yéen a ngi dégg nasaraan yi ba ci tawat ji ñu ne indil ñii ngi naan am ne ñii ngi naan amut waaye lu ci mën di nekk lënt na jaxase ne itam jamono
beneen bi ci des yéen a ngi dégg ba ca réewum nasaraan moomu France ka fa nekk yàlla ko yàlla rëbb te sori ko yërmandeem li mu wax ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yooyu yëpp bu ñu ko xeeb kenn ku ci nekk war nga jël sa doom wala sa njaboot léeg-léeg nga nattu ko ba xam fu ngëmam toll te ñu bàyyi ngëmuk aada l'islam bëggul dara luy aada dama koy wax rek mu njëkkoon dañ daan wax murid day gëm waaye man daal gëm day xoole laa gën a wóolu ndax xanaa bu ngeen di topp Cheikh Abdou nag jëmmum ji kese warut a tax ngeen topp ko ndax yéen a bokk fu ngeen jóge bokk ay maam kon bu ngeen wëlbati ko mu toog ci kaw toog ci suuf wërta loon li ngeen bokk rek ndax loolu ëpplew leen ci leen waaye Sëriñ Tuubaa moo war a tax ñu topp ko léegi Sëriñ Tuubaa moomu nag war na itam ñuy xool ndax Sëriñ Tuubaa mi tax ñu topp ko Cheikh Abdou nga ci wala jël ah waaye boo gëmmee te Cheikh Abdou wàcc yoon bu yàgg aw feneen du fa ngeen di gëmmee du baax ngeen di gëmmee du baax moo tax ngëmul aada baaxul de dañuy wax nii waaye murid jamono bii ñu toll murid day gëm ba noppi ubbi ba dem xool ndax fu mu topp Sëriñ Tuubaa tax est-ce que sëñ bi digle mi ngi ci est-ce que ni Sëriñ Tuubaa bëggee mi ngi nii defee est-ce que li Sëriñ Tuubaa wax mi ngi def ndax liñ koy jox ma ngi koy def ci Sëriñ Tuubaa ndax yow Sëriñ Tuubaa la ñor xanaa bu sëñ bi bu xëyoon na tey bàyyi naa Sëriñ Tuubaa war nga am fulaay bàyyi ko te dem seeti keneen ku topp Sëriñ Tuubaa li ma leen di wax nii xëy na ñii mën nañ ko xam ñii mën nañ bañ ko xam waaye bu ngeen demee 20 ans ci kanam di ngeen xam lii ma leen di wax ndax tubaab bi nii muy duggee nit ñi di leen yàq ak di leen yàqate noonu la duggee sëriñ si loolu nag ñun ñii sëriñ si ñoo koy njëkk a xam yéen taalib yi noonu lay duggee sëriñ si noonu leen di indee ay malati guddi noonu lañ leen di digge loo xam ne léegi danoo dem ba yàq ak sëriñ lii xëy na jànkati nasaraan yi dinañ ko xam l'aventure ambiguë yi Cheikh Amadou Kane bindoon daf cee wax ju am solo ñaari baat yoo xam ne wala ñett yu ma jàpp te loolu ba mu koy wax ak léegi boo xoolee ñaata at la mu mel ni kon lu tubaab bi nasoon la ci bu yàgg xëy na ñu jàng nasaraan fii du ñàkk ñu xam téere boobu boo demee ci résumé bi da nga dégg muy wax ne Afrique 1961 deux mondes s'affrontent le monde de la tradition véhiculé par l'école coranique et le monde occidental symbolisé par l'école française mu mel ni kon tubaab bi loolee mu waxoon ci jamono boobu fi mu nii nag la taxaw ci firndeel ko firnde jooju nag bu leen yaakaar ne yéen a amul ngëm toppee waaye ñoom seen xalaat mooy nan dem ci sëriñ sa jox la passeport diplomate boo xam ne au lieu damay dem ñu koy waxee ambassade bi di rangaka remplir kayit léegi damay jël sama passeport rek dagg bi dem nga dem ba jàgg nga bëggaat leneen ñu ne la asin bu loolu mën naa nekk waaye nag xam ngeen diine ji da ngeen koo xaw a taral tuuti yombal ko dana ci baax ndax nangam ak nangam moo tax mën na leen murid yi daan gëm-gëm ci yu njëkk yàlla de waaye yii nii bu yeboo ku gëm bu yeboo nga ubbi sa bët di xool muy man muy sama morom koo ci gis gëmut Sëriñ Tuubaa bàyyee ko te jëm ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek moo yor njariñ moo la mën a musal moo yor tey moo yor ëllëg waaye muy man muy keneen koo ci topp ci jëmmi boppam di dong àggul ci ginnaaw kër gi lu mat a xam la ak sëriñ nag yàq nañ ko ba nga xam ne dafa mel ni léegi sëriñ bi yor oto bu rafet tabax am taax mu kawe yor yére yu rafet kooku mooy sëriñ te déedéet gis nga sëriñ mën naa bañ a am sax lu mu añee il faut ngeen xam loolu gis nga sëriñ mën naa bañ a am mbubb mu baax mu sol mën naa bañ a am dàll yu baax mën naa bañ a am kër bu baax te ku dem ci suñu borom fa nga koy fekk fa nga koy bàyyi laysa tasawufi lubsi sawbi tarhaquhu wala bukaauka in xannul mu xannuuna bal tasawufi an tasfu bila kadarin wa tatbaxul xaqa wa qur'ana wa diina sëriñ jikko lay doon yoo xam ne
jikkoy sang la du digle lu baax comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon walazimu man la yasaalu aabida li rabbihi ila alhuda xaaida fa kullu ak ba dem ba ci ak maanaam fa kullu man baadara waxtal sixari ila alhuda faraaxa waxtal kibari kon sëñ bi dafa mel ni moom suñ borom xamal na ko tey xamal ko ëllëg xamaloon ko lii ñëw mu bind ko ba fi boo xoolee ci Tabaski ga maa ngi naan leen bàyyi leen déglu ñiy wax ci mbedd mi tey déglu ñiy wax li sëñ bi wax ndax tubaab bi léegi dafa dem ba ci waaraatekat yi dem ba ci ñun sëriñ si dooru jublu ci yéen taalibe yi te li may wax ne ne fi ñu nii da ngeen a yëgul lu xew waaye bari na man bu mu dul wutloo murid saadix dëgg wala ku jege Sëriñ Tuubaa dëgg ci taalibe yi laa ko yor waaye sëriñ si bari wëratuma ko ci ñoom waaw man taalibe yi fi ñu laa gën a gëm ñoom laa xool di yëg Sëriñ Tuubaa ndax bëgg gën ko bëgg ak li mu leen jaral sëriñ su bari Sëriñ Tuubaa jaralatu leen loolu te loolu tubaab bi moo ko dindi ci yéen loolu nag dafa doon loo xam ne dafa kawe xëy na ñi ne ci suuf bala ñoo àgg ci moom te yàlla buñ egsi ci ñoom waaye fii ak ñaar fukki at li ma leen wax di ngeen ko gën a xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaye macha allah